Abdu yàlla na ko buur yokki leer fulal ko Haji Abdu yàlla na ko buur yokki leer fulal ko waaw baax a baax munul weesu mbaax tabax Malick moo baax a baax réew mi yëpp séddeel nan ko mbaax saa yu réew mi mas di yëngooy tabax Malick jóg fagaru ñaan si yàlla dara di yëngooy réew mi kon ñu saytu ko Haji Abdu yàlla na ko buur yokki leer fulal ko Haji Abdu yàlla na ko buur yokki leer fulal ko waaw réew mi seete leen ma way góor gu baax gi moo jar di way Dabax Malick góor si fi xëy digle diine xam le ko waaw saa yu réew mi mas di yëngooy dam Dabax jóg fagaru waaw ñaan ci yàlla dara di yëngooy réew mi kon ñu saytu ko waaw mam Dabax waxam dafa neex su duggee si xol gën a neex raw gala si biir gën a feex Casamance samal ñu ko je mam Dabax ko defee rek partage